te yeen wax deug yalla xamulen won lu wex ku ci mosa gis poj bu xessal da nga mosa dem lembali law be te lolou ci ubil mbaraka nday ngeen ko doon gis te ubil mbaraka nday xewi na ñun ñu ñoo fekke ubil mbaraka nday su ko geewel bare tegg ñun ñep ñu daw ci gannaaw geewel bi aljuma jay dal di yox ubil mbaraka nday ñu dal di taxaw yundu poj di ci gees bo demé nan ye poj da amé rew ak yu kenn xamul ngeen ñew fi nak tuba bi xess be du xessal du akanya du dara tuba te ndayam wat ba lis la taala lampe lo xamne mo soko am senegal ngene ci goup te jambar ngene bu ngene di goup ci tol bi di dag ñax mi day melni mana day tal da ngeen nan ye tol bi day jeex te tol yi ñi sen tol yi mo noko bay bam jeex ñi da ngay bay ba ba fi sa morom ñew bay tok balen chaani señ bi ci cadeau yi nak mom da ngeen ni meuna deg fa ngeen deg rek buma ken deg lo xol degal leen ma xel parce que senegal lu ne fang la xam xamul lu ñu ray ray la ke bin bin